waaw li ñu leen di dénk rek mooy la sëñ Babacar Si waxoon ñu yor jikkoy salguuf lu mu ngelaw day sëgg rek su ngelaw li dalee mu siggiwaat fa mu tegoon tànkam du ca bouger mètre tabaarakallaahu bañ a yor jikkoy nagu njengal sëñ Babacar Si daan na ko wax xam nga mag ñi dañoo niru alquran ci waxin te mooy lan seen benn baat mën na nekk téere kon boo yoree jikkoy salguuf mooy taalu bi bu am pas-pas taalu bi bu xam li mu am xam nga mag ñi dañ bu ñu masaana waxtaan bay dañaan yàlla nañu yàlla laq fa yàq yeggul mais loolu kooku firiloo ñaari du ko xam du seen jëmm seen deret ak seen alal ak seen njaboot la ñuy ñaan yàlla laq ko fa yàq yeggul déedéet seen xol seen pas-pas mag ñi nangu neen nga sàcc seen lépp ba mu des seen pas-pas waaw Rabiatul Adawiya dafay dugg si ci néegam fekk ab sàcc boo xam ne mu ngay sàcc di tij armoire yaag di xool mu laqatu ko ba sàcc bi sàcc ba dem ñu ne ko waaw soxna si lu tax yuuxuwuloo wala nga woon dimbal mu ne damaa xam ne moo ma ko gën a soxla ma xam ne wërsëgam la yàllaa ko jox dafa jaarul ci voie normale bi rek man nag li yàlla warloon teg man fas yéene naa koo jël ca na mu jaaree yoon waaw ma bañ ko teg gàcce rek bàyyi ko mu dem kon ñun réew mi buñ ñu bëggee gëmloo que ne ñi fi nekk ay sàcc lañu nangam ak nangam ñu ngi ñuy gëmloo li Alaaji Malik di wax xuttaamu hadihi daar poñetum adduna warul tax nga dog sa mbokk warul tax nga wax ju ñaaw warul tax nga xeex lu la nit gën a soxla jox ko te dese yàlla lu nit di ñàkk rek nan da doon matériel waaye bañ a doon pas-pasam. dégg naa ci sax ku naan Cheikh Mouhamadul Mahi dafa dem palais pour encaisser bi mu génnee moo tax mu wax ni mu waxee mën na ko da nga koo xamul ndax ñi ko xam lu jiitu muy toog ci xilaafa gi boo ko fekkoon Medina Baye da nga naan kii est-ce que doomu Baye la ndax tumarank ci wàllu këram da nga naan kër gi warul nekk mën a nekk kër Cheikh Mahi xanaa bi mu toogee ci xilaafa gi rek lañ ko commencé gis muy génn di wax waaye ku gëm tasawuf la ku woyof la ku wàcc la léegi kooku nag am na ay teraanga yoo xam ne ay nitam am na lu nekk ci àdduna jàpp naa ne war na mën a soxla lu mu soxla ci àdduna balaa ngoon mu am ko te du ko jaar ci pouvoir. waaw xam nga Cheikh Mahi tabarakallahu yal na ko yàlla dëgëral man keroog bi ma ko déggee muy wax daanaka sama rongoñ tuuru na xam naa ne daañu ma saaga tabarakallahu ci kilifa gu toll noonu nga xam ne bu yëngu woon ci réew mi mu am nu mu demee te bu ñu yëgee ni ñu ngi koy fitnaal ci réew mi yaa ngi dégg am na yeneen i njaboot yoo xamante ni xajuñu sax biir Sénégal tabarakallahu ah li gars yi di wax ne waaxu gëléem xajul ci pantre tabaarakallaahu waaye nag xaj dafa mbaw ne xamul ku xamul rek xamuloo tabaarakallaahu kon bu amee woyof gu tol noonu am kaddu yu rafete noonu jàmm rek la bëgg ci réew mi tabaarakallaahu ba tax na kon loolu mu def dem pale daf ko donne rek ci baayam ndax baayam pusa la woon tabarakallahu daan ñaw daan gisanteeg chef de l'état yi waxuma sax fii ci Sénégal waaye ci àdduna bi partout alors ba pare itam donnewaat ko ci baayam bu ñuy wax Thierno Seydou Nourou Tall daan na wax ne yab bi ma yab Senghor ba heure bu ne ma gis ko du dara du benn aajo bu ma mas a fajal nag damay gis ku ñu néewal doole ma xam ne mën na ci dara ma ñëw ne ko Senghor mu ne ko tijjil diw bàyyil diw waaw gis loo xam ne mu ngi yàqu ci réew mi te bu ci dugalee kàddu mu arrêté ma fexe ba gis ko wax ak moom waaye musuma faa dem ngir sama aajo bopp tabaarakallaahu kon man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi loolu rek la demee pale pouvoir bi ko yàlla jox ci mu war a mën a gis Macky Sall war a mën a waxtaan ak moom dolli ko xalaat ndax ad diinu an nasiha looloo ko fa yóbbu leneen lu nit wax nag da ko wax rek ci zann te inna ba'da zanni ismun njortu la rek loolu moom tegewul fenn njortu la ba tax na kon ma lay xamal rek ne sëñ Babacar Si ñaar yi mu wax moom moo war a nekk jikkoy ndaw ñi nga xam li nga am ba kenn bañ ko jël ci sa loxo xam fi nga nekk ba kenn bañ la fay jëlee waaye tey am na ñoo xamante ni seen leaderu politique moo leen gënal Alaaji Malik moo leen gënal Cheikhuna Tidiane waxuñu ko nag ci seeni làmmiñ mais seeni jëf moo ko dëggal waxuñu ko ci seeni làmmiñ mais seeni jëf moo ko dëggal
kon nag tabarakallahu li nga jëf moo gën a wér li nga wax moo tax sunnatul amal moo gën a dëgër sunna al qawliya